man dama bëgg Sadio Mané dama ka yag suivre même massam dama koy suivre dama ko bëgg sama biir xol dama ka prévoir won dama né suma ñëw fi di sétane entraînement damay ñëw bu ci biir terrain bi dugg même suma duggul ci biir terrain bi sax dina dem ba mbour fekk jiko fa taman dama ka bëgg té inshallah rabbi dina ko fekk Liverpool man mako wax man dama ko bëgg sama biir xol man dagay football boy man damay football kay barké ga bok man tundu la bëgg né lay commencer dem jouer ñata underground ki moy sama coach man 17 ans la am ki moy sama fan nga yëm ci école ci class je fais la classe de 3e ok ban école coach Barma Bouchès. Alors yow Sadio Mané deug bëgg roy wala Sadio Mané football mo la neex wala qu'est-ce qui se passe man dama ko bëgg roy football mo ma neex lu muy footballé dafa neex té day imposer gaay yi té lu mu fi def kenn dafa ko fi ci Afrique ba mu daj mom mo fi am ballon d'or ak Mohamed Salah ak Aubameyang té mo jël premier xam nga rek tubab wa légui lan nga yéne ci match bi ñu jëm Sénégal Madagascar match bi ndam rek la ci yéne Sénégal gagné ci xol bu sédd guuy ñu dem Coupe d'Afrique jël da koy jël indi coupe bi fi ñu lool lañ soxla ñu Sadio Mané mo ko bu marqué bi wala Sadio Mané day duggal te buma jaré ma jël bié pass dam sétaniko dina ko def sétaniko parce que dama ko bëgg sama biir xol non match coupe d'Afrique bi la wax suma jaralé man ma jël bié dag dam sétaniko dina ko sétane parce que dama ko bëgg sama biir xol dama bëgg gan nak.